أبالس خيبة وقد عصه البطلان ها هو عالع سيكون التيجان ومن حق حقا مبلغا حق قدره به بشر لا غير والفيض مانع سيكون التيجان يدرس تنزيلا على حين سبعي كما أنزل الرحمن ما هو بالغ سيكون التيجان فبحر السياق قد تموج قعره أيا القلل ضيق وفاضع فإن دن به أو يكاد يضيقني جناب ولي الله وهو المربع جناب ولي الله قلت الموجتي بلا مهلة يا صاحب ها أنا طامع سيكون التيجان مكارم أخلاق وتدريب نسبة لأصراف بحر صار وهي لوامع ذكاء وفاء فالسخاء إناثه وحلم وصبر إنه متواضع وعفو وإيثار عفاف صيانة وسعي حنان واحتمال يتابع شيطان التيجان له أدب بل نجدة وشجاعة بطولة حقا عضوا رافع له رحمة بل فتنة بعد رأفة له شقة بل همة ومنابع من بحمد الله مهما وصلة فمن عصه بيد العنوق يمانع أيكفيك ظن حاتمي يظن لعدة هذا الضد وهو منايع عجيب بنصر الله في كل حالة مهم بآراء إلا رافع جليل حفيظ عالم هو علم وجسم مطين بالأوامر تابع خوي نبي والهدى متطير ونور سميع نير وهو ساطع على وعلى الأكتاب دلوين توتي ñan xarañ jërëjëf jërëjëf sama sëriñ ñan xarañ yal na yàlla yokk amiin yaa rabbi alamin Mansour sa baay jaajëf midi la def macha allah xam nga jaajëf midi allah baykat a koy xam sooy bay ci tool ba ñu ne la jërëjëf ci midi moo yokkal sa mbakk bu tàkkusaan jotee bu ñu la nee jërëjëf mooy mën ngaa wàcc bii nag jërëjëfu midi la mooy loo doon def benn yokkal man de neexul ba neexul waaye bàyyi daal yow defoo ma dara waaye damaa yëg ni sa jamono jeex na li nga waroon dund nga ko alhamdulilah man nag damaa toll ci sama jamono te yëg naa ni soo deewul du ma jot sama teraanga bëggoon laa rey rek pour mën a jot sama teraanga nga baal ma ko nag bàyyam ni ko may ma yeesal jàpp mu ni ko may naa la mu macha allah booy ànd ak moom te sañ sa wa sax da nga koy xatal macha allah mu ñëw ci raw du sëñ Babacar julli ñaari rakk ni asalaamaaleykum geesu gis ma toog ci wetam maa ngi ci ndeyjoor bi maa ngi sol yére boo xam ni dafa xaw a fakk mu xool ma ñàng daal di geesuwaat waxul ma daal di rocceeku ndànk te mbooloo ba daw delluwaat sama kër sañ sa ba matt géej ñëw toog mbooloo mu burdu ba àggal ni nii yam ci man daal di muuñ ñu àndandoo dem ba kër gi mu yow man dama jaaxle yow bi ñuy dugg ci jàkk ji li nga solo nag lii bet man ko yaa wax ak man mu ne ma lu ma wax man ko yaa ma xool bëtu li nga sol rafetul ma dem soriwaat lu rafet mooy ma doom inna allaha jamil yuhibbul jamal yàlla dafa rafet bëgg lu rafet macha allah ah gisoo tariqa cheikh foofu loolu tax muy son boo déggee ñu naan taalib bi cheikh dafa war di sañse di set bëgg lu rafet yonent bi tax wala tara ahadan min amiin yaa rabbi alamin allahumma amiin yàlla na yàlla yokk amiin yaa rabbi alamin ñan xarañ jërëjëf jërëjëf si Malick yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laysa bi karimin macha allah man lam yuhishu macha allah zikrul habib macha allah sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ñu tudd sa waay
te yëngu woo teddoo ku ñu laal sa góob nga xasan. macha allah. ku ñu laal sa góob rek nga xasan. bi ngay dem tayoo ko. yàlla yàlla fay. amiin yaa rabbi alamin. wala ma ne alaaji téyel ko lii. wallaay ndeysaan. sa waay daanu na xaal ba bëgg laa delloo li nga joxe woon. ndeysaan nga bay. ndeysaan. ma ne déedéet. wallaay ndeysaan. bu ñu topp sa mbéy. wàññi leen coow li. def nañ fi takkusaan bu ne waaye takkusaanu tey bii nag moom la takkusaan yi ndax borom takkusaan bee tax nag. incha allah. ma ne borom takkusaanu tey bii. macha allah. masula raate waxtu masula faat waxtu. ñu wàññi coow li ngir yàlla. ma ni borom takkusaan bi masula xulma hôpital bi mu génne àdduna muy hôpital américain lay te France. macha allah. 2001 la ba njëkk a dugg. macha allah. mu am fa rendez-vous hôpital bi ci benn professeur di timis di jot mu ni du gisante docteur bi te julliwul timis. macha allah. ñu wax ko docteur bi mu fexe ba abal ñu bureau bu kenn nekkul ñu aménagé ko defar. min ahli abada illa wasimahu وهو رائع شيخنا التيجاني تحير ابليس اباليس خيبه وقد عصه البطلان ها هو عالع شيخنا التيجاني فما الحق حقا مبلغا حق قدري به بشر لا غير والفيض مانع شيخنا التيجاني يدرس تنزيلا على حين سبعي كما انزل الرحمن ما هو بالغ شيخنا التيجاني فبحر السياق قد تموج قعره أيا قتلا ضيق وفاضع فإن دنته أو يكاد يضيقني كأمر لله وهو المربع جناب ولي الله منقذ موجتي بلا مهلة يا صاحب ها أنا طامع سيقنا التيجان مكارم أخلاق وتدريب نسبة لأصراف بحر صار وهي غوامع ذكاء وفاء السخاء إناثه وحلم وصبر إنه متواضع وعفو وإيثار عفاف صيانة وسعي حنان واحتمال يتابع